Aliou Téere jàppagul. xanaa bi bëri simple la. ah du bëri simple est-ce que dañ ko oyofal rek dañoo oyofal mbir mi. Saa Bawol jàpp na am na ngem. Saa Bawol am njool la de. waaw am njool la fii moom war na mën a jeexal combat bi waaye bu naagoo rek Aliou Téere bu dee bërikat la aussi mën na koo bët. Père Birahim nee na bu njool yi sa bopp ndaama yi génn làmb ji. nee na bu njool yi wexee ndaama yi génn làmb ji te wax na dëgg. kon boog Boucar war na mën a imposer boppam. yàlla na ko yàlla yërëm. waaw amiin amiin waay. Saa Bawol ama taxawaay Tapha Tine de Saa Bawol. waaw waaw. amateur yaa ngi ñëw de. amateur Bawol yu mag yi nag. yaakaar naa waroon nañoo mën a jàppale kii Fils de BM. waaw Fils de BM. war nañu ko mën a jàppale. mais ñoom est-ce que découragé wu ñu. Bawol dañoo jël découragé. Bawol du découragé si lamb day. waruñu découragé. booy boobu buñ ko jàppale woon utal ko ay coach yu baax. waaw. avenir u lamb la de. pire. mën na bëree am na fit. pire am na sañ-sañ ci biir géew. pire waaw. buñ ko jàppalee am mbër moom. utaloon ay coach yu baax mu nekk ci salle yu baax. waaw entraîné. muy entraîné te temps yi gis naa ne mu ngi wàcc si mbapat bi di compétir. waaw yow keroog ñëw na Ndangaan Samb ñëw na fii aussi ñaari tournoi am yëpp ñëw na. waaw. te da nga si am tuuti ci tamit. Saa Bawol moo leen won ginnaaw moom ak Aliou Téere Parcelles. Petit Lo ak Bouba daan naa gis mobilisation bu ëpp ci ñoom. waaw. c'est que nag temps yi nag la mel ñii aussi dañoo doyal lamb de. ñii dañoo mandi lamb. boo seetloo tey ñaari week-end yoo xamante ne ay mise yu mag dañ fi am lutte simple. jóge fa combat royal. aussi mu nekk combat royal bu riche ak ay combat yu neex aussi. loolu am ñu bëri dañoo doyal fi mu toll nii. loolu am dañoo mandi lamb. loolu am. moo tax xanaa xam nga war nañu mën a tëb sax benn week-end. man nag loolu laa foog man su ma nekkoon promoteur. combat la 5 lu jeex rek si ëllëg si mu tëgg lamb. dañu tëb day fekk gars yi di ngi commentaire lamb combat royal bi ba léegi. da ngay xool le 4 dafa am lamb le 5 am lamb le 6 am lamb le 7 am lamb le 8 am lamb. ak tey. ak suba. waaw ak semaine prochaine. waaye dimanche bi di ñëw Makan Meng borom Gaston production moo ñu woo ci lamb yu rëy rëy. drapeau Alioune Sarr. drapeau Alioune Sarr def na lu am solo sargal na ku jara sargal. sargal na kilifa. ñu ngi koy waaj nag. di nuyu Maguette bu CNG nee na ma fekkee ma ci boole mu ngi existé ba léegi. ok xam nga Maguette mooy defar licence yi. macha allah Maguette Sow maa ngi koy ziar baax a baax. mbër yi pratiquement amatuñu combat solo loolu. waaw. Aliou Téere ak Saa Bawol. drapeau dafa mel ni sargal nit lañ ko war a lañ ko war a def de. ma xam ne si tànk yooyu la nekk. warul nekk loo xamante ne. dafa am loo si war a xaar. voilà. waaw. bu njëkk donc référence la. loolu moo doon am. V5 Faye. drapeau Mansour Mbaye. drapeau Mansour Mbaye. Alaaji Mansour Mbaye. dem na ba sax dem si yàlla Gaston Mbaye ne du ma ko tëggati ndax dama koy teg coono te mag la. non am na ren sax am na. waaw mais Gaston demoon na ba ne. waaw daf koy bàyyi di ko tëggal parce que coono la si moom. moom El Hadj Mansour Mbaye ndax mag la. préparation bi loolu yëpp moo tax mooy léegi da ko teggil mais dafa na ko édition yu bëree. parce que macha allah booy xool rëg-rëg ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang moom lañ ko tuddee. waaw. drapeau tam El Hadj Bekay Mbaye amoon na fi. xoolal Petit Mbaye. moom ñëw na sol rouge. waaw tegtal la. ñëw na sol rouge. tegtal la de. rouge blanc la andi. gars yi dafa mel seen sëriñ dañuy wootante. sëriñ xam nga ñuy def dañuy yor ab sac def ci 15 morceaux yu nuroowul. yaakaar nga Modou Lo ñëw. ah. daana ñëw ay combat am de. daana ñëw ay combat am waaw. su ñëwee nag day baax si moom. su ñëwee dina baax si Modou Lo dina baax. xanaa xamu ne Modou Lo li ma waxoon ci Balla Gaye rek. Modou Lo bu looloo defet bi da koy topp. mais bu génnoon tey def ay interview def ay activité nii. nit ñi dañuy fàtte pourtant mi ngi génn nag bokkul ak seen premier défaitam. premier défaitam changement bu garaaw la ñu gis si Modou Lo. Modou Lo boo xamante ne sportif la nag. waaw. dafa wàññi affaire mbër yu baax a baax. Modou Lo moo jógal boppam bi ko Sa Thiès daane. waaw moo jógal boppam mais pourtant nag ma dafa am loo xam ni dama ko seetlu si combat bi. Sa Thiès bëri na ba daan te jubilé wul. génnaat nañ saako yi. jar na jubilé de lim def jubilé wul maanaam dafa jox cër. Modou da ko jox cër ndax ñëw na ko jéem na ko yëkkati Modou tëdd. fekkaat na ko encore ci mu kaayam pour du saafonte ak moom.
maanaam ba léegi gisuma kenn benn yoon laa gis mu jubilé mooy bu mu jëmee daw tëb ci kaw ki nga xam ne Balla Gaye mais si biir géew bi gisoo Sa Thiès nga xam ne moom mooy jubilé maanaam cëru mag boobu da ko delloo ba mat sëkk. dëgg la asa ngi noonu Cissé le manager du roi et du premier ministre. Sa Bawal kay ñun xaar nañ ba sonn Sa Bawal nee na ñu xaar ñu def ndànk rek dina ñëw. Sa Bawal xëcc bu daggul dikk dina ñëw de mais nag la maa ngi dégg na démb France moom supporters yi wala amateurs yi moom fees nañ fa dee tëj nañ ko. waaw ci face à face mu am solo bi nga xamante ne Makan Mbengue démb. diaspora noo bëgg làmb. moo ko doon amal. diaspora bi ñoom noo bëgg làmb. waaw. soo xoolee face à face rek nit ñëpp mab bu ñëw. dëgg la kon combat bi. ak Sidi Diop ak le 2 ak Ibra Naajo. le 2 incha allah diaspora bi ñëpp a ngi koy xaar. incha allah di nga dégg Gris Bordeaux ak Siteu. ndaw lu rëy tey rek am na ko ma woo sax di ma laajte ba xam bii fan lañ koy jaayee. diaspora yi dañuy préparé de. bii est-ce que ne fu ñu ko vente en ligne. vente en ligne. waaw. loolu yëpp si xeet innovation la xam nga tamit dem di rang. waaw di rang di jënd ay ticket loolu amatul. waaw ticketing daal moo gën ticket moo gën dem dugg si internet bi. jël sa ticket garde sa ticket ñëw dugg. léegi sax fédération football sa léegi noonu lay def vente en ligne bi rek lay def léegi. waaw. bu ci loolu ñu ànd ak Mbacké Faye moom Mbacké Faye noo ànd xam naa Mbacké Faye jox na ko ay consigne ne ko moytul lii moytul fii. waaw am na fu ma jaar ak moom. waaw fexeel ba erreur yooyu ma def bu ko def. te ci loolu ngi noonu ànd ak Cheikh Tidiane Niang. waaw Cheikh Tidiane Niang. ànd ak Mbacké Faye ànd ak waa écurie Rock Énergie. léegi parce que xamatul sax écurie yi Rock Énergie Jàmbaar Wrestling maanaam ñun ñëpp booloo nekk benn. waaw mais nag loolu nag lu ko dàq mooy ñëpp nag ñu nekk benn écurie nekk benn say. waaw ñëpp ku nekk benn écurie. waaw comme ñun ñëpp ngi ànd. waaw di entraîné noonu di voyagé noonu. waaw pourquoi pas ñu booloo ñoom ñu nekk benn écurie. war naa mën a nekk waaw war naa mën a nekk. war naa mën a nekk. te mooy gën rafet mooy gën dëgëral. war naa mën a nekk. tey Zos pratiquement gis nga ko dóor dóoraat pourquoi dóor dóoraat dañoo fondre ci kaw li nga xam ne mooy écurie Rock Énergie ndax moo fi bokk na si écurie yi gën a yàgg Rock Énergie. bu baa ngi noonu rouge noir la def. Petit Lo def rouge blanc. waaw Petit Lo def rouge blanc. yaram bi nag day naxe. kan la. buuba. waaw. mais mbër la. comme genre Youssou Ndour ak Pape Ndoye. arbitre woowaat na ñaari mbëri ci géew bi. Sa Bawal. diggante Sa Bawal ak Aliou Téere. Sa Bawal moo féete seen gauche. Aliou Téere moo féete seen droite. ngemb bu rouge moom Aliou Téere. arbitre sifflé na. Sa Bawal. ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk sa tànku càmmoñ nga teg. xamoo jàkk. ah. waaw en tout cas ki nga xam ne moom mooy Sa Bawal. ngembam bi moom vraiment. xale yi mënatul ngemb léegi Lamine. ah. ngemb bu daal ngemb bi kenn xamul lu ma doon. pourtant lii nag Alioune Sarr da si doon bàyyi xel bu baax a baax. bu baax a baax. ngemb dagg nañ sax mbër ndax ngemb. waaw. waaye léegi xale yi léegi dafa mel ni seen réew yi rek li ñu rek gàddu rek ñoo ngemboo. ngemb amatul benn forme. Sa Bawal moo njool mi. Sa Bawal. cey lamb. Sa Bawal moo yaru. Sa Bawal moo yaru. wala kanamu Sa Bawal bi. Sa Bawal Aliou Téere. Sa Bawal jaaxal na. vraiment bu ñu jàppante lamb ji war na mën a jeex surtout nag bu Sa Bawal. yàlla may na ko macha allah physique bi rallonge bi. mais Aliou Téere nag mbër bu mag la de Aliou Téere mii nii. waaw. mbër bu mag la de. waaye moom rallonge bi mu am xanaa ki nga xam ne mooy Aliou Téere xaw ma Téere war na ko mën a. Petit Lo dugg si na. ñu dem saafonte ak ay supporters am. wala kii nee na ñii jaruñoo fay. comme si ay pexe la Pape Malick si nee na ñii jaruñoo fay dara mooy ñaar ñi di bëre. mais Lamine xale bee jógee caaro yi mobilisé na ko. attention jël na ko Aliou Téere. Bukar Aliou Téere jël na ko. xale bee bu ko yàlla defalee jàmm mbër la laa la wax. kee. mobilisé na de xaw ma nag. Aliou Téere xaw ma moo ci kan. Zik lañ ko wax Zik. Aliou Téere jàppul dara de mi ngi dóor.
Sa Powal am na ñaari ngem wala benn jàpp na benn loxo baa ngi si biir ngem mais xamul lu muy def xel xale yi bëgg nañu bëree waaye bëri bi des fois day des du ñor. dañoo jàppante rek. dañuy jàppante rek. li daloon ñu bëri premier combat bi moo leen dal ñoom tamit techniquement dañoo limité. des nañ kay. waaw. Sa Powal bi war na mën a jeexal combat bi même su fekkee ni sax. mais am na loo xamante ne nax sa bopp la aussi boo parewul ci côté yëpp sa bëre des sa xeex des. vraiment doyoo dara licence avec frappe doyoo ko dara. waaw moo gën a gaaw am ay millions. doo ko ci am te dinañ la ci dóor ba nga. moo gën a gaaw am ay millions de. foo wax mooy la bàyyi naa li ma doon liggéey. ndengeñ na ko rek moom Aliou Téere. Aliou Téere ndengeñ na Aliou Téere ndengeñ na ko rek Aliou Téere. dóor na ko tànk génne na saa génn na. waaw mbër bu mag la. saa génn na. saa génn na. coono dugg na. sorti tout court aussi lu ñu war a xoolaat la. gisoo arbitre bi tolérant la bàyyi na ko jox ko. non mais xam nga àdduna ma sorti délibéré mu indi woon fi coow léegi ñu def leen sorti rek. sorti rek lañ ci sorti délibéré la doon wax. mais sorti délibéré xam moom lañ daan wax. waaw mu indi coow mais kii nga xamante ne. sorti délibéré même dindi nañ ko mais day am ba léegi sorti délibéré mooy kii génnal boppam. ki génn ak sago arbitre day sifflé tey nga gis benn mbër bi arrière ba génn saako yi. voilà loolu noo ko mën a tuddee. sorti délibéré moo tax nag léegi waaw pour éviter polémique boobu léegi ñu def rek sorti kese ba jafe dañu gis ñaari mbër yi jàppane keneen mbër bi di ko pousse ba mu génn. léegi kii pousse mu buñ doon wax tricherie kii pousse moom mooy tricherie. voilà loolu la tricherie. mais nag pourtant nag arbitre bi nag kii génn la ñu jox. waaw loolu moo tax ma ne dañ ko war a xoolaat sorti bi sorti tout court warul am sorti tout court yow ñaari mbër sax dinañ bëre bu metti doo ma jàpp ci biir saako bi may taxaw ci kaw saako bi may taxaw pour nga daan ma. waaye léegi soo defulee sorti tout court léegi ban sorti ngay dugal foofu. délibéré indi woon na fi coow léegi délibéré boobu xanaa mooy ki nga xam ne moo dawal boppam génnal boppam saako yi. ki génnee boppam daal war nañ ko mën a jox avertissement waaye ki lay pousse ngay résister mu lay pousse ba nga génn kooku ci boppam sax moom lañu war a jox kii. du ko yow da nga tricher. loolu nag ay waxtaan la. boobu la ñu war a jox avertissement pour passivité. loolu ay waxtaan la mais mbër amee na si ndam ba taay. du jeex. ay mbër amee nañ si ba taay. du jeex. Aliou Téere moo yore ngembul xonq li moom ak Sa Powal. seen lamb ji nag yàgg na Lamine. yàgg na. jàppante ne ngeen rek amul action amul dara. xanaa xam moom lamb il faut ñu toog di ko waxtaane ay yoon lu bari. chaque saison war nañ koy mën di waxtaane. coach yi tamit coach yi war nañu mën a jàngal xale yi suñu eggee mbër bi su la eggee fii action bii nga war a def waaye ne ngeen jàppante. licence promoteur yi sax licence promoteur yi sax warul nekk même prix mais presse bi fan lañu jëm. moo ma jaaxal. lu xew. est-ce que yóbbuñu leen ci kaw. lu xew. presse bi lan moo xew. ba dañuy boycotté. presse bi lan moo xew. mais ci ginnaaw lañ leen tegoon de ci ginnaaw fële lañ leen tegoon fi leen tegoon si daa xawoon. wala Lamine Seck lu ñëw. kaay na ñëw. ñëwal. waa ñëwal. waaw. lu xew ba dañoo boycotté. Mame Balla ngoog di ñoon ñaan si ñaan. presse bi boycotté nañu la xam ne mooy Père Pala. nekkoon na lan moo xew. ba dañoo presse bi boycotté boycotté nee nañ ñi ngi woo ki nga xamante ne. matu non nee nañ ñi ngi woo ki yor seen kàddu pour mu ñëw. matu ñëw. déet bàyyil rek comme kuréel la ki yor seen kàddu na ñëw. matu lu xew. non mais ki yor kàddu gi na ñëw cey le 5 bi de. ça va être compliqué. très compliqué nag. malheureusement keroog lii lañ doon lancé. waaw alerte te gars yi comprendre wuñ fi ñu doon waxee xam nga tey man tey su may kaas. amaana du pour man. mais peut-être pour ñu xool lu ñu mën a def pour. mais nag boycott moom du solution. man je pense dañu war a toog waxtaan. mais avant chaque combat na promoteur toog ak journaliste yi wala boog seen kuréel bi ñu toog nu waxtaan. non xam nga boycott mooy maanaam tey amoo li nga bëgg mais tu es obligé nga dem ñibbi parce que moo gën nga toog foo xamante ne aussi mënoo fa am image. tey ñu bëri toog nañ ci kaw mais lépp dañ koy waxtaanee. lii privé la yëfu jàmbur la mais ñaan nañ bañ na kay duñ dem ñibbi. waaw mais dañ ko war a waxtaanee maanaam avant combat bi avant combat bi avant journée bi
par exemple benn jeudi wala benn àjjuma dem gis promoteur bi mais tamit ay journalistes mënuñu ñëw def promotion sa combat jour ba jot ngay leen noonu fii ngay toog même su fekkee tamit kii la privé la. c'est dommage. mais nag lii nag moom ça va parler la situation. te tamit. doy na waar presse bi am nañ si wàll. am nañ si cër bu mag a mag tey jii su ñuy wax ay làmb ak du mën a seetaan fu nekk presse bi tamit am nañ si cër bu mag a mag. waaw donc seen porte parole. ok. seen porte parole comprendre ma. kooku mooy jara ngi noonu war nañ mën a ñëw sànni ci ay kàddu indi ay leeral par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu gis nii mais nañu bàyyi ba combat bi jeex deuxième combat de la soirée mu ngi noonu Boucar Ndour ba léegi jeexagul. combat bi kay yàgg na la. diggante Aliou Tééré ak ki nga xamante ne moom mooy Sabawal. Aliou Tééré Sabawal mooy njool mi moo féete ndeyjoor moo tentu bopp bi. waaw. ndeysaan moom ak Aliou Tééré moom ngeen jàkkaarloo noonu. Aliou Tééré Sabawal. waaw. combat bi yàgg na neexul. combat bi kay yàgg na moom. combat arbitre àtte na mu ngi leen di woowaat ci diggi géew bi. avertissement Aliou Tééré. waaw. avertissement Sabawal aussi Sabawal ku nekk am na 3. mais. lii mbaa du jeexee match nul tamit. mais temps bi laa gisatul. Pape Diop boo ma mënee joxe temps bi comme ni nga ko doon defee sànq wala maam Gaye tóor na ko. Aliou Tééré Sabawal. en tout cas Boucar comme ni nga ko waxee daal moo ci nekk il faut ñu waxtaane ko. waaw il faut ñu waxtaan trouver une solution. il faut ñu waxtaane ko. Sabawal dóor Aliou Tééré mbaa kaw du am Aliou Tééré Sabawal daa mel ne Aliou Tééré jàppante la bëgg waaye saa bañ na Aliou Tééré daw na jël ko saa bañ na. Aliou Tééré am na ngemb da koo bëgg a génnee saa bañ na. Aliou Tééré ak Sabawal Aliou Tééré moo yore ngembalu rouge Aliou Tééré ak Sabawal. Aliou Tééré Sabawal. Aliou nag daa mel ne day lijjante pour génnee saa te saa bañ na. si. Aliou Tééré Sabawal. Aliou Tééré. ba léegi ñaari mbër yaa ngi. na nga jàppante nekk sëq nga ci sa ngemb morom. def bëre roof. mel ni waa Saloum. waa Saloum waaw dëkku Seydina Aline borom jaasi ji. waaw. Saloum ak Gambie aussi am na ñu fay def loolu. ak Gambie bëre roof. am na ko ñuy wax gaynde ndem si yàlla si daana ko fa def. ndeysaan. yàlla na ko yàlla yow. mais nag Lamine Sabo lim jàpp ni mu kor nii bu dóoroon sax xëy na bundu feeñ. jeex na bu tax. waaw mooy li père Birame doon wax bu njool yi waxee ndaama yi génn làmb ji waaye da nga fi gis léegi ay njool yu wexul njool yoo xam dañuy tàpp ñii di mbéj ñii di woŋ waaye visé xool ba mu baax nga natt nga ne ko tibb ci bakkanu njool ci bakkanu ndaama day toog. ndaama yi dinañ la mere de Aliou Tééré. jeex na. jeex na bàyyante leen bàyyi ko yow bëri jeex na xool leen yow yamal xam nga ne lii buñ ko defoon nii buñ ko defoon sax nii lamb ji nii combat bi jeex na dem leen toog est-ce que du match nul léegi mbëri tamit dañuy daanu di ñëw plateau Boucar Ndour mbëri kay léegi moom Lamine lamb lan moo xew lu tax match nul la waaw am na ci lamb waaw jaraa ngi nii toog jara mu ngi nii toog dañu jékki-jékki gis li nga xamante ne moom mooy presse bi toogoon ne ñu jékki-jékki ngeen gisaa leen ñu groupe ana di génn ñu woolu ko moom aussi comme responsable la ci kuréel bi nga xamante ni moom moo boot presse bi surtout presse en ligne bi laaj ko lan moo xew mais balaa ñu dugg ci loolu may la bàyyi mu nuyoo ñu lay seetaan nga expliquer lan moo xew exact waaw Lamine maa ngi lay nuyu bu baax di la nuyu di nuyu Boucar di nuyu Père Pala di nuyu amateurs yi nga xam te ñooy seetaan làmb rawatina ñuy topp Lutte TV di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp bon li waral tey ñu génn nii di dem di ñibbi parce que gis nañu Ilimane Lo dafa tëgg ay combat bi mu tëggee ay combat presse bi xaaj bi yëpp ngay gis ñuy taxaw ni ñoo def promotion bi déplacé wu dem jëli mbër yi ba làmb ji egsi fii donc bi ñu ñëwee dañoo xool condition yi nga xam te ni fi la presse bi doon toog ñu daa toog fee jege géew bi tey daf ñoo jël sànni ñu ci ginnaaw fi nga xam te ni foofu la mbër yu mag yi di toog barikaate ñu foofu pour ñu dend ak mbër yu mag yi
déjà amul sécurité de un parce que mbër mu mag bi fi muy toog ñun ci wetam la ñuy toog te ku ne xam na làmb nu mu fiiree waaw gars yi duñu nangu di dend ak presse bi ñun aussi duñu nangu di dend ak mbër mu mag miy bëre parce que ay problème la ñuy bañ bi ñu ñëwee ma ni gars yi nu mu demee gars yi expliqué ma dem ba ci moom ànd ak Babacar Nabi ak Khalil bu lutte motivation ñu dem waxtaan ak moom ñu ne ko kat ñun fi ñu nekk amul sécurité ak mbër mu mag bi fi muy nekk te dañoo gis ne fi ñu sànni dafa sori déjà de un bu ñuy filmer ñiy traversé duñu am qualité image parce que ñiy romb ak policier fi ñuy taxaw ñaareel bi mooy dafa am ñoo xam dañoo yor téléphone la ñuy liggéey bu ñu sañoon nga bàyyi ci kanam mu ne non loolu ay décision yoo xam te dañ ko jël en ferme nekkul moom moo ko jël dafa am ñu ko décidé te loolu ñi koy décidé moom mënu ci dara kan moo ko décidé estafam la wala waxul kan la laaj nañ ko sax ci estafam Babacar ne ko sa estaf kan la mu ne non du estafam dafa am ñu ko décidé ay kilifa ñu déplacé wu bi mu waxee loolu rek junj doy na borom xel ñun ñu bëgg am lu leer bañ a tooñ ñu dem ba bureau CNG ñu dugg laajte ana biraseen ñu ne CNG bi ñëpp wàcc nañu gis ñu fa kenn ñu dem ci Père Thiam biñu ngi demee Père Thiam mu woo ñambe expliqué ñambe situation bi na mu demee mu ne ko non ñoom jël ñu décision bi moom Ilimane moo jël décision bi ñoom li ñu am mooy digg géegu la ñu am pour gérer ko mais Ilimane moom ci jëmi boppam moom moo jël décision boobu léegi nag pour ñu bañ a tooñ Père Thiam ne nañ dem waxtaan ak moom ñu ànd ak Père Thiam dem ba foofu Père Thiam nañu nañ ko xaar te gis nañ commandant Thioune bi Père Thiam demee waxtaan ak moom mu ne ko noonu décision bi moom mënu ci dellu léegi nag kon ñaari wax am na parce que dafa def am ñu ko jël ba pare Père Thiam wax ak moom mu ne moom décision bi moom moo ko jël c'est catégorique kon xam nga ñaari wax am na kon moom moo jël décision bi ñun nag ñu xool loolu ñu ne nii dootuñu ci liggéey parce que li ñu bëgg a teg presse bi dafay bëgg di commencer métti te lii duñu ko bàyyi mu réussir mais lii lan moo ciy pexe lan moo ciy pexe lii nii non pexe am na parce que solution dina am parce que ñun démb def nañu benn point de presse boo xam te ni def nañ ko def sorti mais amal nañu ndaje boo xam te dañuy waxtaan suñu biir parce que tamit bëgguñu wax li ñuy préparé bëgguñu wax tamit aussi yan décision lañ jël ñoom ñu xam mais promoteurs yi nañu xam ne ñun ak ñoom kenn ci mënul dem bàyyi sa morom parce que seen événement ñun buñ ci jàppul du baax te ñun xajuñ ci ñoom donc dama gis ne ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo jël chaque jour ay décision yoo xam te ne bu kenn defee benn affaire mu réussir rek keneen day tenté leneen alors que lii buñ ko bàyyi mu jàll dafay jëm kanam te loolu la ñuy bañ moo tax bépp promoteur boo xam te ne yaa ngi déglu sama kàddu di ñu seetaan ñun ak ñoom mooy li ma waxoon démb rek dañ leen woo ci liggéey ñu bëgg a nekk partenariat ak ñoom waaw gagnant kenn ku ci nekk gis sa bopp mais décision yi ñuy bëgg a jël non nekkul loo xam te ne dafay doxal làmb te ñun ñëpp buñu nekk ay acteurs de lutte bokk làmb séq ko kenn ku ci nekk war nga ci mën a bay sa waar bay boo xam te ni da ngay gis sa bopp ñun ñu gis suñu bopp amateur yi gis suñu bopp rawatina seen événement parce que ñun buñ ko jaayal du jar léegi nag loolu moo waral presse bi ñun ñëpp ñu mànkoo génn dem te bii buñ ko réussir rek ñàkk réussir dinañ leen woo waxtaan ak ñoom wala ñoom ñu waxtaan ak ñoom bépp décision boo xam dañ koy jëlee ci lu demee nii dootul antu incha allahu rabbi loolu moo nekk combat bi parce que ngeen yéen daal lamb benn lamb du ngeen ci liggéeyati tant que xamu leen ci yenn condition ngeen ciy liggéeyee le jour non nii noonu lay demee sax avant dara di xew promoteur bu tëggate lamb ñun bu ñu waxtaanee ba juboo li ñu bëgg mooy ku ci am sa événement balaa ñu ciy jóg di jox benn jéego ñu toog ak yow waxtaan ci ay kàddu ba juboo ci ay kawi kàddu nga gis sa bopp ñun ñu gis suñu bopp ba nga xam te ni bu ñu ñëwee ci làmb doo am problème du ñu am problème suñu liggéey ñu def ko ci yoon te bañ a tooñ kenn ñu liggéey ci normal génn dem loolu la ñu bëgg waaw mu nekk loo xamante ne aussi situation bu compliqué la parce que man l'autre fois tey wax nañ si soulevé naa question bi ba sax gis nañ réaction Baye Ndiaye bi mu wootee ni mu ci waxee tey bon comme li ma wax aussi kii moom événement aussi ni sama événement nii laa si def aussi doo si mën dara certes nag du nekk